bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le mercredi 25 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës daal di coow li nga xam ne daal mi ngi dal ci kaw chef de écrit yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi chef de écrit yi nag ñi nga xam ne ñoom leen ci gën a ràññee gën leen ci xam di ki nga xam ne mooy jàmbaar dëgg di Ngagne Diouf di Moussa Lo di ki nga xam ne jàmbaar dëgg la di doomu Thiès ñu naan ko Khalifa Thiaw moom it jàmbaar dëgg la keneen ki nga xam ne moo ci nekk di Mouhamadou Ndiaye Tons di jàmbaar dëgg keneen ki nga xam ne moo ci nekk di Matar Noble moom it jàmbaar dëgg lañ ak ay banaar ñoom daal gis nañ ne daal ay jàmbaar dëgg lañ ñooñu nga xam ne daal copte nañ leen jàpp ne ñii ay ndaanaan dëgg lañ nekk ci réew mi di jiite kër yi nga xam ne ñoom ñoo yor ay fas en tout cas li nga xam ne moom moo ci jot a xew moom gis nañ ne ñooñu ñëpp ay jàmbaar lañ waaye kenn ku ci nekk dafa am qualité boo xam ne moom nga am gis nañ ne kii nga xam ne moom moo di Moussa Lo moom kër gu mu xëy bàyyi bu ngoonee du fa fanaan gis nañ ne fu mu gontu bàyyi bu xëyee daal di ñibbi fa nga xam ne moom moo di lugaloo kër mbër gu bala ñaan keneen ki nga xam ne moom moo di Ngagne Diouf jàmbaar dëgg la ndaanaan dëgg la moom li tubaab di wax toujours présent moom heure boo ñëwee ci kër bi rek da nga koy fekk mu garder conscience tranquille am toog dëggal boppam mbooleem IDB université Dakar Bourguiba ñoom ñooñ ñëpp loolu lañ ko seedeel luy xew rek ci kër gi rek dana ko fekk moom mu taxaw sur place fekki lépp kenn du ko ci woo di ko nettali dara loolu lépp da koy fekkee en tout cas loolu moom bëgg nañ ko ci koo xam ne dañ laa jiitaloo kër moom Ngagne Diouf noonu lay liggéey en tout cas li wérte wër moom jàmbaar dëgg la ku mën a saytu fas la ku mën a seetlu fas la ku mën a xam circonstances yi fas di nekk la moom Ngagne Diouf moom en tout cas Mouhamadou Ndiaye Tons jàmbaar dëgg la ci service la ca ndaanaan ga ci ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy am ay employé lam di leen mettre dans les bonnes conditions di leen sanguloo ñuy sol lu baax di ñëw ci course bi moom daal gis nañ ne côté boobu daal kenn mënu ko ci moom ki nga xam ne moom moo di Mouhamadou Ndiaye Tons ndax da koy njëkk ci boppam ba pare door leen ko wax ñu man koo def en tout cas li nga xam ne moom moo jërë fes gis nañ ki nga xam ne moom moo di ay banaar di neex waaj ji nekk Thiès moom jàmbaar dëgg la gis nañ ne daal écrit Thiès écrit bi nga xam ne moom la yoroon daaw daal di écrit cuuc gis nañ daal donte fas yam fa yoroon bëriwul waaye daal gis nañ ne daal mu def ay performance yoo xam ne yu wóor a wóor la gis nañ ne 3 ans yi kenn mënu ko ci woon en tout cas gis nañ ne li nga xam ne moom la mujjee ci 3 ans yi jàmm ak pexe ak yàlla ak dogalam beneen ki nga xam ne moom moo di naaru góor di Auguste boobee moom moo mënoon catégorie naaru góor groupe 1 crack adulte yi ki nga xam ne nag moom moo réussiroon loolu ñu koy waxoon neex waaj ji keneen ki nga xam ne nag moom moo ca nekk di Matar Noble ku ne écrit cuuc ne Matar Noble gis nañ ne moom it mu ciy def ay jéego yoo xam ne jéego yu ama am solo la di ndaanaan dëgg wammatum fas indi ko ci parek bi rek dàqanab ragal keneen ki nga xam ne nag moom gis nañ ko muy jàmbaar dëgg moom jàmbaar dëgg la ndaanaan dëgg la moom it di ko am sens ñu naan ko Khalifa Thiaw en tout cas moom sens daal gis nañ ne daal am na ko ba àgg ci lool ndax gis nañ ne daal at mii nga xam ne moom lañ génn moo raw grand prix chef de l'État donte ubbeewul woon course ci écurie Lambar Fall waaye daal gis nañ ne daal moom moo tëjee gars yi ci écurie Lambar Fall fii lañu yamandi bye bye bonne continuation à vous Dakar